salaamaaleykum. maaleykum salaam. jàpp ndaw. waaw moo da ngaa ñëw. kontaan naa. koor gi de ma ci xaw a. waaw koor gi moo tax koor gee tax léegi doog jot sa waaye ñu ko téye rek ba doog jot. waaw waaye waay wala kon yi am na. xamoo ko woon. dëgg dundoo de. man lu ma ci xam man de sa mbaxal lañ melalal sa mbaxal boo xam ne fu lay ko say nocc yooyu moom lañ melalal si bokkul ma nii rek. Mariama kay doy na waar de. gis nga affaire yi. dama koo jàmpal sax moo tax nga fekk fi. waaw déet man moo tax yow kat da ngaa ñibbisi rek na ma ñëwal tey. nu may def. nekk fi kër gi wet na te da ngaa bëgg sa tura. waaw moom loolu ma gënal nag. ni nga ko def nii daal. xam naa daal heure moom xam naa léegi mu cate ndax xam naa moom boo mut nag bu ma dogee rek damay daal di pëtoxluwaat. pëtoxlu moom day yomb. déedéet mbijante bee tax. mbijante bi. mbijante bi daa sóoraale maanaam liifu paa daa am liifu xale am liifu mais sax ñoom lii. waaw moo tax. jigéen ñi nag am nañu lii. ay xëy ngeen am yéen kay cimbij rek. cimbij rek jigéen ñi daal ragal nga ko moom. waaw. cimbij rek. ana ko sax dëgg moom. kooku de boo ko doon tudd sax boobu di nga yàq léegi ndax sama xel demee ci moom rek lu ma lekk rek sama xel lay wëlbati. doy na ba léegi moom loo ko tàggu. wéy ak cant laa ko wax maa ngi dem si cant ga waaw. bëri na ci nag. cant heure bii. cant ga daal xam naa. moom daa xaw a jaar. waaw bi nga sonné rek. fii ñu ci xel fii ñu ci yaram bi de. waaw bi nga sonné. bi nga sonné ni yaay sa bëtëre baa nga fi di mën a ko waaw. signal bëtëre. yow daal li nga def xam nga. signal bëtëre am na solo de kay. xaw na maa dee waay. alhamdulilah. yàlla na jàmm. salaamaaleykum. yow su muy koñ. xoolal xamul ne daal génn leen kër gi. dama yow fii wax su muy koñ kër nga lay toll li ma dégg. ñun ñu wax waru wax. bàcc ba nag dafa bàyyi bu ñëw. di nga def ban bi ngeen def xam naa li ngeen wax. xëy na fii yow yaa jël xëy na fii. ñii de xanaa ay gone leen rek. mën naa da ngaa mën a teg ñoom rek. ñu génn. ngeen bàyyi leen ñu toog bàyyi leen ma daal murid laa Pape murid laa siisuma. murid nga mais xamoo ñi. waaw déedéet siisuma bàyyi leen ñu toog bàyyi leen ñu toog waaw bàyyi leen garaaw bu garaaw maa waaw murid gi defee jus bi ci kaas bi. loolu dara toogal loolu dara. léegi guleen ma def ko nan ba so bay sango bilan son. waaw maa demal may ma ndox dafa naan tëb gi ñëw dafa naan tëb gi. da ngeen a baadoon de. nijaay yow gën a baadoon. dafay yow ñu ngi ñëw mel ni ku nga xamul di la sutural. waaw léegi nan wax leen wax ba ñibbi woo ko ñu wax ba te buñ demee kër ga toj ko. yow ñun buñ noppee da nga war a wax. yow bu ñu la wax jërëm bu. bu ñëw mbër bi de. fii buñ bëre buñ soxla ak may na waaw moom waaw dégg man nii laay def nag nii rek laa mel. nii laa mel. yow de lekkoo dara. déedéet man dama bëri yërmande nag dañuy sonn. waaw dañuy jóge si taaree xam naa sonn waaw. foofu baax waaw noonu la may seet bëri yërmande rek. waaw bëri yërmande rek amoo foofu kii daal. lekk boobu ba laaj tuuti daal. di waay baax xam naa foofu mu loxo yi nekk si génn soog a kii waaw. xam nga baax ngeen doon. ñi baatu dëgg ngeen. yéen am ngeen baat doy ma raam yéen. ñu ngi lay gañ de nga def ne ñu. baatu dëgg ngeen. waaw bii gën a nooy jàppal ci bii. jàppal fii te noppi. léegi jubal. seen taat yëg nag. léegi wërsëgu doomu raam dëgg ngeen yoon. léegi wutal ñu am jàpp rek ñuy jàpp neex boo jàppee jëm gës njàpp. ñoo ko daal. ki daa benn. ama yeneen benn. déet demoo leen ko. maa nga nag. maa nga. moo yaa ngi géej.
yow fii la. waaw. yow da nga réew de ma yoon bi. waaye yéen lan ngeen ne ba sama kër. kii réew la de. bàyyi li amoo bu fekkee da nga ne xam wax ma ko ñii osé nañ de. waaw déedéet waaye pourtant maanaam ba may invité dama naa fàtte wax ne ñii si invité bi lañ bokk ah ñooy bëgg néegi ñooy bëgg néegi dama am ay rawaan nag waaw ñoom daanaka ñoom ma ñëw damay ànd ak ñoom waaw bu ñëwee kër doo leen gis am nga rawaani baax waaw ñoom ne yàlla dafa dogal na dëgguñu si biir kër carrément waaw ci koor la nekk nag ci koor la nekk nag waaw bu koor la nekk yéen sóoraale boobu ñu ngi dem. waaw kay baax na kay ñu ngi dem xam naa beneen yoon dinañ ñëwaat. baax na kon sëñ bi jërëjëf Baye. jël leen yóbbu xanaa jox mi nga de jël leen yóbbu waaw jërëjëf Baye. day fee bàyyi lu kii garab mu ne dama bàyyi garab bi waaw bàyyi ko garab bi waaw bàyyi ko waaw déedéet ba ñaan ko jëloon garab bi mënuma la koo jox dama. waaw dimbale ma rek ñaan ko jëloon xam naa ni ma la wax xam naa ko man tamit xam naa ne ma wax garab. xam naa ne fekkee garab bi moom day dem muy ma fekkee junni ko jëlee woon mën naa lay jox ñetti junni bàyyi bi rek man kay juróom benn junni laa ji. amul problème amul problème danaa bañ a bañ a ok man tey fekk sama doom bu baax mën naa fexe ba ndogu ko man ñii xamu fa jógee xamu. waaw noonu lay àdduna ndax jant xaw pour mer xam naa man mi de daanaka amatuma ab di amatuma ab waaw noonu lay àdduna léegi daal comme que garab bi yóbbu noonu yow bul ñëw kër di ko fayee ko bul def dara man xam naa ni may def ba nga jot xaalis suba jàmm càppantam mooy kaar ma jaayee sama mbaam mi jaay sa lan mbaam mi kon garab ba nga koy bàyyi muy dem ci ay mbaam nga. boo jëlee mbaam dama koy wanteer mbaam mën naa jël fukki junni waaye mënu juróom benn junni du tax waaw xam naa ak mën a wangeer tan gaaw la ah su ma la ma ko waxoon dama ci laaj yeneen doom. booba mu kay noonu la noonu fi doon nii yow ni nga leen may a muñu ni maîtriser limite ay doom yi baax nga naa la fay bu soob yàlla ah waa daal fa jar na jooy. soñ me waaw bu ma tojee de man ñëw nga sama kër ànd ak say rawaan boole teg di ma jooy bu daa def ànd yam ci yow de waaw man jóom ñu ma rek lii moom ba muy sotti am na lu ci la